Tahirou Sarr ak Farba Ngom c'est purement politique. waaw xam nga loolu pour analyser ci en toute objectivité du yomb. parce que bañ nga ba wax da nga ni avocat yi. avocat yi ñoom loolu mooy seen rôle. ñoom tey bu ñu baal ma si kàddu bu Tahirou Sarr rayoon ni sax avocat yi seen rôle mooy lan non lu tax moom rayu ko waa ji moo ko dóoree ni parce que effectivement ñoom seen rôle lañ nekk. donc nga sukkandiku ñoom ci seen rôle kese bëgg ci def benn analyse loolu du yomb. wax dëgg yàlla tey kañ lañ doon mën a def benn analyse mooy avocat yi wax mais beneen partie bi également tamit wax. donc dama jàpp ne si ñaari partie yépp la ñu war a mën a xool pour wax mais li mu am ba des mooy suñuy wax ñun dañuy wax ci li nga xamante ne mooy les faits. léegi nag li nga xamante ne comme dossier bi dafa nekk en instruction ñun ñu xaar dossier boo xam dafa nekk en instruction même les avocats li ma wax encore une fois ñoom tey boo leen posé woon question duñ ñu sori. xam nga avocat Farba bi keroog bi mu génne mi ngi naan Farba lépp luñ ko laaj indi na ci tontu. lépp luñ ko laaj indi na ci tontu. mais jusqu'à présent wax na la lenn luñ laaj Farba. ankay waaw lan la waxoon. wax na ni laaj nañ ko si transaction yi am entre moom ak Tahirou Sarr. Farba li Tahirou tontu. moom la Farba tontu. non déet waa lan la Tahirou tontu. li Farba tontu. daf leen ne. Tahirou xaalis bi ma envoyé wala bi ma ko envoyé suñu jëloon décision rek ne dañuy blanchir de capitaux duñu ko du ma bindal chèque di ma ko jox waxaat na aussi ne leen su leen neexee ma yëkkati sama téléphone jox leen ko ngeen retracer sama ay appel ngeen xool ba xam man xam naa directeur général bu trésor sax xaw ma fa xaw ma ko yoruma numéro mbay dégganteeg moom donc Farba aussi indi na ak entreprise u Amadou Sall bi ñu koy wax nee na moom yëgul woon sax existence kii moom la xam nga fan lan moo tax ma laaj la question boobu dama la bëgg a wax ni dossier bu nekk en instruction la nekk ca fond dossier bi doo ko xam foofu laa la bëgg a wax très bien ci forme la yem xam nga tey mu naan xaalis ba nga envoyé xaalisu ban la ko envoyé ak lan moo war avant ñu ko wax xaalis bu ko envoyé am na lu am moo tax mën la sur la forme la ñuy yem mais dossier bi même avocat bi boo ko laajoon pour mu indi la ci lu leer du yom parce que dafa naan la dossier bi dafa nekk en instruction mënu ma cee wax léegi mën la ñun sur la forme ñu nit aussi lañ mën a yem léegi xam nga lan moo am dafa am loo xamante ne mooy CENTIF muy lan une cellule nationale de transfert de traitement des informations financières cellule nationale de traitement des informations financières boobu lan muy rôle déjà il faut que dañuy njëkk a xam ne organe la boo xam ne c'est un organe public boo xamante ne du organe politique du organe judiciaire dossier bi dossier CENTIF la beneen bi nañu xam ne dossier bi c'est bien avant même ñii di accéder au pouvoir décidé ça date depuis 2022 xam nga 2023 xam nga ñi boobu ñëwaguñu woon te CENTIF li may wax moom rôle am li ko taxoon jug mooy c'est lutter contre lan la corruption ak lan blanchiment d'argent CENTIF kan moo koy saisir muy par exemple tey mën na nekk benn agence immobilière wala mu nekk banque wala même avocat wala notaire ñooñu ñooy saisir CENTIF ci nan lañ koy saisiré su fekkee dañoo gis des transactions yoo xamante ni c'est douteuse yu suspect ñoom ñooy saisir CENTIF jox ko information CENTIF bu jotee information yooyu moom daf koy traité xool ndax ces informations là sont sérieuses ou pas et c'est quand plus de 5 milliards effectivement mais léegi su fekkee ni que dañuy gis ne que information yi ma banque bi jox wala yi ma notaire bi jox wala yi ma kii jox gis naa ne que c'est sérieuse c'est douteuse nag la ñu wax nekkul ni forcément c'est avéré mais c'est douteuse CENTIF nag dans ce cas CENTIF du arrêté CENTIF du convoqué CENTIF du condamné CENTIF day jël document yooyu noonu man liggéey bi mu ci liggéey bu ko traité ba pare mu jébbal ko procureur léegi nag procureur moom bu ñu ko jébbalee dossier bi après moom moo koy jël mu jox ko nag juge bi def ci liggéeyam donc ñun jusqu'à présent ci loolu lañ toll donc ku taxaw avocat Farba yi bu leen neexee ñu taxaw effectivement layal ni Farba jëlul deful nii Farba tamit jéem a layal boppam keneen ki nga xamante ni peut-être moo xamante ni ci état bi la fore moom bu ko neexee mu taxaw layal ni Farba moo gis mais xam nga kañ lañ ciy mën a xam dara mooy mbir mi demee ba jeex boobaa ñu am ordonnance boo xam ne dafay leer nañ yow di nga ko jël mën a liiral sa bopp dafoo jinne jàpp la kii doful jinne nga baal ma sa ci waxin bi man boobu laa bëggoon dofu ma jinne jàpp ma boobaa dinaa liir dama jum man laa bëggoon ma dofu ma jinne jàpp donc mën naa liir ma xam li ci yenu maanaam ak li ci yenul maanaam parce que tamit li ma wax lu mën a am les textes sont clairs et limpides écrits noir sur blanc après lu ci mën a am yow nga dem référé waat ci textes yi bu fekkee da nga gis ne textes yi dafa condamné Farba ñu condamné su fekkee condamné wuñ ko également ñu bàyyi ko mu dem këram loolu pour man c'est aussi simple que ça
ok si justice boobu sax laay des ba tey mais beneen côté su fekkee may waaw nañ ko bien lépp sûr. ci biir justice bi la parce que justice bi dañu gisoon la fois passée itam fi nga xam ne si ni mooy ce grand théâtre ci présence Ousmane Sonko journée des martyrs dafa am kaddu yoo xam si ni yëkkati na ko comme quoi que nañu def très attention si justice bi parce que nit ki balaa ñu koy jàpp fokk ñu topp ko ba xam carrément que ni moo def wala deful ñu doog am xam ni kii kat moo def ñu doog am koy jàpp alors ci loolu dañu gis ci affaire martyr yi ñu amoon fii Ousmane Diagne coow li bëri woon lool ñu ni dafa war a tranché mbir yi dafa yéex ba ñu jëlee ko fi indi tey ki nga xam ne moo di Yacine Fall mais jusqu'à maintenant mun nañ wax di mu ngi ci mais amagul lenn lu palpable wala lu crédible wala sax loo xam si ni mun nañ ci tee ni y'a avancement alors ndax jàpp nga ni tamit justice bi su côté boobu côté des martyrs dina gaaw bon xam nga dina gaaw moom mënatuñ ko wax parce que yéex na ba pare gaaw moom mënatu ko def léegi nag mooy le président Ousmane Sonko daf ko wax muy la dina gaaw non si xam naa ko man peu de temps balaa non si je comprends parfaitement man maay saa damay tooñ rek Ousmane Diagne teg fi non je comprends parfaitement ta question votre question autant pour moi c'est-à-dire man maa waxee noonu quoi juste pour sànni xeer la tooñ la rek mais vraiment xam naa li nga wax bu ñuy wax gaaw par rapport ak bi fi kii ñëwee ak loolu la président Ousmane Sonko daf ko wax muy ñaar yu am solo bu ci njëkk mooy li nga wax mu ni justice dafa am lu muy doxee te sànq ma waxoon ko muy le temps de la justice n'est pas le temps des hommes c'est-à-dire que bokkul il faut que loolu aussi tamit ñu nangu ko tey mënoo xëy nit rek voilà fii base de soupçon wala dara nga jël ko taxañee ko yóbbu ko donte nag yoon maye na ko mais surtout loo xamante ni décision boo xamante ni dafay dem par exemple infraction bi dañ koy qualifier loo xamante ni crime lay nekk xam nga tey buñ ci ubbee instruction du bokk nag par exemple loo xam ne c'est délictuel quoi délit xam nga délit moom peut-être mën nga ne instruction bi 6 mois la nangam mu yem fa mais par contre bu dee crime l'instruction mooy loolu amul der juge bi bu ko neexee mu teg la fa 20 ans 50 ans amul benn délai boo xamante ni tey suñu loi yi par exemple déterminé nañ ko donc moo tax loo xam ne en matière criminelle il faut faire très très attention bala ngaa jëli nit mën nga jël nga sànni ko fa fàtte ko fa donc foofu muy bu ci njëkk bi kon tey bi da ciy baax beneen bi wax na ko nee na tey mu neex mu naqari Ousmane Diagne daf fi nekkoon wax nga dëgg ñun ñu jàppoon ni xëy na mbiri ci moom la wala ñenn ñi jàppoon ni mbiri ci moom la mais ñi xamul nu yoon di doxee ñi jàngul droit xëy na mën na jàppee la mais tey Ousmane Diagne en tant que le ministre de la justice moom il a des limites am na loo xam moom mënu ko c'est le ministre de la justice mais mënta def loo juge parce que le juge il est indépendant ñoom ñooy tijji dossier bi pour le moment mi ngi en instruction pourtant yàgg na xam nga commencé woon nañ ci déglu ñu mel ne ñoom Pa Abdoulaye Touré keroog am na député yu ko wax ni am na ay député yu ñu convoqué commencé doon leen déglu ci dossier bi donc dossier bi moom ñu ngi siy liggéey mais nag cependant ki nga xam ne peut-être moom dafa subir mooy peut-être ñi nga xam mooy parents martyrs yi wala ñi nga xamante ni parents peut-être les victimes ak yu ni mel les détenus politiques ñooñu c'est tout à fait normal parce que ki nga xam ne dañ koo mbéj wala ñu dóor ko ba bañam wadd moom ni ñuy def ba saafaraal ko nu mu tuddati problème am rek lay wër léegi nag yow yaay xool li mën a ne ak li mënta ne yow yaay xool ni d'accord sa waay kii dafa la dóor sa bañ wadd mais léegi man xam nga li ma mënagul def mooy lan bàyyi ma yóbbu la ñu poosé la sa bañ ba pare léegi man waa ji dinaa jéem a xool nu ma ko jàppee maanaam loolu liggéeyu justice la man nag mën naa ko yàkkamti keneen mën na ko yàkkamti mais dama jàpp ni wax dëgg yàlla wares nañ ci gën a mën a teey maanaam liñ ci teeyoon rek doy na mais comme que commencé nañ fi nii nañ ci ànd ak dal te man de am naa yaqin ni ci kàttanu borom bi yàlla subhanahu wa taala dina aboutir xaw ma kañ nag lay doon parce que li tax ma ne xaw ma kañ lay doon Ousmane Sonko wax na ko nee na am na yenn magistrat yoo xamante ni ñoo fi nekkoon depuis jamonoy Macky Sall te effectivement tey à chaque fois bu ñu indee benn ministre de la justice mais dañuy dem conseil supérieur de la magistrature te ci conseil supérieur de la magistrature mais si la ñuy def peut-être rotage chamboulé bu ñuy chamboulé peut-être nu mu tuddati magistrat yóbbu kii fii yóbbu fii fële mais moment boobu lañ koy def mais depuis Yacine Fall bi mu ñëwee ba tey mais kenn teniragul benn conseil supérieur de la magistrature ce sont les mêmes magistrats yi fi nekkoon ñoom ñoo fi nekkaat ba tey waaw te ñun magistrats yooyu du ñëpp mais am na si ñoo xam dañu jàpp ni magistrats yoo xamante ni ñoom ak Ousmane Sonko def nen ñoom Macky Sall lañ gënoon àndal wala boog gis-gis bi Macky Sall doon doxee amaana ànduñu ak Macky Sall mais gis-gisam ak ñoom seen gis-gis xëy na benn la woon mais kooku noonu day continuer ci logique bi mu nekkoon li mu war a doxal du ko doxal léegi nag xëy na su ñëwee def conseil supérieur de la magistrature avec le président de la république ak le ministre nu mu tuddati voilà Yacine Fall xëy na peut-être changement dina am changement bu amee xëy na dinañ gën a mën a accélérer. mais est-ce que jàpp nañu foofu noonu commande politique la parce que dégg nañ Ousmane Sonko mu wax que ni Yacine Fall nekkul koo xam ne si ni dafay am homme de droit la femme de droit sax mun naa wax. commande politique loo déggee commande politique c'est-à-dire économiste la. mu jëlee ko foofu noonu commande politique c'est-à-dire ñu indi ko fa juste parce que période boobu gisoon nañu les patriotes yu bëri teg nañu pression ki nga xam ne si ni moom moo di Ousmane Diagne ba wax que ni moom si boppam sax mu répondre daal ni man du ma teg benn pression benn magistrat wala ku mu mën a doon alors
le fait que ñu indi ki nga xam ne si ni moo di Yacine Fall koo xam ne économiste la ñu ñëw teg ko fa parce que boobu noonu dañoo jàppoon ni boobu commande c'est-à-dire bu dikkee dina doon Baye Fall Ousmane Sonko bu ne ko defal lii mu def lii waaw mais man loolu laa bëgg man bu ma sañoon ministre yi effectivement parce que man loolu laa bëgg laa xam nga lan moo tax man loolu laa bëgg tey par exemple bëgg looloo tax ma jëlee fi Macky Sall indi fi Diomaye mais mu nekk Baye Fallam boobu bu ne ko defal lii mu def lii waaw man loolu laa bëgg parce que man li ma bëgg ak li Ousmane Sonko bëgg man waxuma yow wala keneen de keneen mën na bëgg leneen mais man laa man loolu laa bëgg man parce que xam naa li ma bëgg ak li Ousmane Sonko bëgg benn la te dama jàppale comme on est en démocratie et en démocratie c'est la majorité qui l'emporte te comme on est majoritaire kay ñun majorité bi li ñu bëgg loolu la mooy ñun dañoo bëgg koo xamante ne le président Ousmane Sonko bi nga xamante ne moom mooy le porteur du projet bi am li mu bëgg mais chaque ministre yow dafa am benn domaine boo xamante ne bu exclusif boo xamante ne moom lay réserver moom mi maîtriser le projet man kay sama sañoon ministre bu nekk da nga koy déggal mais ba lii njëriñu xanaa du yéen a doon casse justice bu dépendant merci léegi nag moom laa leen expliqué seen question bi dafa eggul loolu ça n'a rien à voir ak indépendance de la justice wax naa la ko sax non si comment mais moom laa la wax Ousmane Sonko le ministre de la justice n'est pas la justice il faut que nit ñi comme la loolu dafa am nuance Ousmane Sonko mën na mettre la pression sur le ministre de la justice mais le ministre de la justice mën na mettre la pression sur la justice moo tax ñu wax commande bi quoi non foofu la moo tax mani la moo tax dañoo déggante buñu déggante mani la su fekkee commande man dama ko déggee commande mooy lii laa commandé ceeb laa bëgg indil ma ceeb ndox laa bëgg indil ma ndox jàppal kii moom nga war a jàpp non bokkul ak jàppal xam nga bokk non moom laa xam nga kiy jàpp justice moom mooy àtte moo tax mën la le ministre de la justice il faut que nit ñi xam ne ministre de la justice ak la justice bokkul le ministre de la justice moom dafa bokk ci pouvoir exécutif loolu moom sénégalais yu bari dañ ciy def amalgame mooy le ministre de la justice moom ci pouvoir exécutif la bokk mais nag la justice moom si pouvoir judiciaire lañ nekk maanaam Ousmane Sonko moom mën na ni Yacine Fall ñaata dossier nga fi am Yacine Fall ni am naa fi 10 dossier bii de dossier martyr yi la ak victime yooyu dossier bii de dossier nangam sangam la dossier bii dossier nangam sangam la mu la waa léegi nañu jiital dossier bi Yacine Fall xam nga Ousmane Sonko commandé na ko pour moom mu def loolu kon commande la mu yëkkati dossier boobu yóbbu ko ci table juge bi mais nag juge bi moom moo am latitude loolu noonu pouvoir discrétionnaire am bu ko neexee dossier bu ñëwee mu tegee ko nële nit tijji naa instruction mais heure bu ma ci paree baax na mu jël yeneen dossier est-ce que comme moo tax mën la mettre la pression sur le ministre de la justice ne signifie aucunement mettre la pression sur la justice loolu c'est deux choses différentes te ba pare beneen bi man dafa am loo xam man gëwuma ko mooy le président de la République daan na ko yàgg dafa ni su fekkee population bi ils ont le droit autant pour moi la population elle a le droit de mettre la pression sur la justice parce que la justice est rendue au nom du peuple si la justice est rendue au nom du peuple donc c'est tout à fait normal et ça va même de soi que la population ñoom ñu mën a mettre la pression sur la justice mais est-ce que loolu du indi erreur parce que tey su fekkee population bi nga xam si ni yow mii am na dossier yoo xam si ni amoo ci benn information justice bi ñoom ñu ko topp am nañ ci information tey suñ ko tegee pression ba mu def loo xam si ni après dañuy dem ba ci biir ñu xam ne lii kat ndaka demewul woon ne mais boobaa duñu tooñ nit non duñu tooñ parce que boobaa xamala la xam kan mooy xam erreur am na wala amul c'est le juge léegi nag ñun on peut mettre la pression sur la justice mais on peut pas mettre la pression sur le juge c'est-à-dire je sais pas ndax ma comprendre